maa ngi lay ziar bu baax di la fay maa ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw man bëgg ko rek relation bi loolu la bëgg ko rek te yàlla ka def te bëggeel ba nga xamante ne bëggeel ak tricher bëggeel ba nga xamante ne suñu borom amaana moo ko def pour man ma bëgg leen bëri na ay homme de politique yu fi ne bëri na ay nit ñaa xamante ne ña ngi dox ci wàllu politique mais yàlla def na ne nag du ma ne dama ñapañ waaye ci ma jur Ousmane Sonko yàlla daal benn dama ko bëgg te yàlla daal teg si mu la ma bàyyi te nag ka nekk sa bàyyi fajar bëgg te mënut a bay man mënut a bañ baay ja mënut a ne loolu li may xaar si moom yàlla def na ne am naa yëg-yëg boobu mooy que ne ngi jubbanti Sénégal te mu ngi xamal Sénégal ne carrément li nga xamante ne ñun ñoo ko moom mu ngi koy wan Sénégalais yi kon li may xaar si moom lu si gën a yaatu mooy que mu dimbalee Sénégalais yi si wàllu mbay mi parce que am mbaykat la si wàllu aussi clandestin bi te ñu ngi siy liggéey bu baax si wàllu développement emploi de la jeunesse parce que jeunes yi pour ñu mën leen téye suñu réew mooy que ne il faut que ñu empêcher leen ñu bañ a jël gaal te foog naa ne loolu moom xelam mu ngi si bu dégg ba jóg suba ngoon da say wax kon fi koy xaar bëri na donte nag bi ñu fi toogeeg léegi yàggul bi ñu fi toogeeg léegi 7 mois la def kon loolu dañuy gën a sant yàlla si li nga xamante ne wane na ko déjà ak projet bi nga xamante ne présenté na ko kon yàlla na ko yàlla oyofal li ni mel. non immigration clandestine bi moom boo fa dëgg yàlla gëm naa ne dina wàññeeku il suffit nag gars yi def ak ay garder ñi war a garder ñu garder il suffit ñi nga xamante ne tey jii ñoo fa war a ne ñu nekk fa xam nga ñu garder jàppale gars yi si lu bëree donc man gëm naa ne moom incha allah dina wàññeeku daal dina wàññeeku. waaw jeunesse bi mooy que ne yokk ak cere dooli ñee ba leen découragé te ba leen nangu kenn kalin lan doot ba leen nangu kenn xamante ne da leen law ñëw di la manipuler ñoom ba ñu mënoon dara ñenn ñi buñ fi nekkee ay at kon ñu réaliser la nga xamante ne jeunesse bi dina ñoom ñaa poussé waa Pastef sama baay yi fi ne président Diomaye ak Ousmane Sonko ak ministre yi fi nekk ak DG yi dinañu def le tout ba tamit jeunesse Sénégal mën a gis seen bopp si réew kon la jeunesse restez patient te xam ne lépp dina baax incha allah. voilà mu ngi noonu mbokk yi lépp moo nekkoon ci antenne bi fii ci Buzz SN TV gis nañ nag fii ci Dakar Arena loo xamante ne patriote yi benn wax la ñu wax mooy que nañu am patience te xam ne que mbir mi du xëy sottee noonu mais dina xaw a yéex mais ñoom si liggéey boobu la ñu nekk mooy jubanti boobu lu ñu nekk de wax vraiment pas mal d'influenceurs wala ou bien pas mal de tiktokers yoo xamante ne gis nañ leen fii ñi nga xamante ne ñoo ànd ak projet comme côté de bu ko liggéey am na ñoo xamante ne ñu ngi fi depuis on peut dire depuis 8 heures wala depuis 7 heures ñu ngi fi nii de xaar ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko gis nañ ni itam léegi voilà mu ngi noonu mbokk yi président Ousmane Sonko mu ngi noonu di départ palais de la République mu ànd ak ki nga xamante ne mooy le monsieur le président de la République du Sénégal monsieur Bassirou Diomaye Faye jëm fi nga xamante ne mooy arène Dakar Arena dafa mel ni salle bi léegi fees na dala ñëpp a ngi toog xaar nga xamante ne moom mooy la njiital Pastef président Ousmane Sonko bari na nag ñoo xamante ne ñu ngi fi vraiment ñu nekk vraiment la jeunesse boo xamante ne jàmbaar jeunesse boo xamante ne wax dëgg voilà mu ngi noonu gis nga les vidéos sont là avec yi nga xamante ne moom en direct actuellement ñu ngi tolloo le centre des expositions donc c'est-à-dire que ñoom déjà ñu ngi fii nga xamante ne mooy Diamniadio c'est-à-dire que ñoom déjà ils sont déjà là à Diamniadio voilà donc mu ngi noonu mbokk yi gis nañ fi itam l'association des handicapés du Sénégal ñu ñëw ndeysaan mu nekk loo xamante ne lu doy waar ñi ñëw si ay pousse-pousse ñi ñëw si nga xamante ne mooy ay
mu ngi noonu la preuve la ñoom ñëpp ñu ngi ñëw association des handicaps du Sénégal ñu ngi ñëw pour jàppale li nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko voilà mu nekk vraiment loo xamante ne lu daw yaram la gis nañ ñi nga xamante ne itam ñoo fi nekkoon démb ak barki démb ba léegi mooy magi Pastef gis nañ leen ñu ngi ni toog boobu ba léegi depuis le matin pour suñu part suñu descendre maintenant c'est la Pastef ba tey si ñoom ñu organiser joxe les gens di parce que am na ñoo xamante ne jaar nañ fi ba léegi ndekki saa jaaruñ ci